seetloo sóoru talaq wa man yattaqillaaha bari na fa lool ndax sëy deme ca ay sentiment sa yëgi gi bopp sa bëgg-bëggi bopp sa xalaati bopp dafa yomb lool sëy yu bëree bari kay tànn dafa yàkkamti benn istixaara wut ni yonent Yàlla Muhammad jàngaleel istixaara du sax da ngay dem ci kenn naan ko dama bëgg ku ma xoolal ba xam soxna si may waaji dugg ndax dana dëppoo ak man kooka am yu muy def xëy naan la waaw da ngeen mën a ànd wala mu naan la du ngeen mën a ànd déedéet lislaam jàngalee wut noonu listixaara gi yonent Yàlla Muhammad jàngale kenn ku ne mën nga koo defal sa bopp mooy julli sa ñaar rakka boo noppee nga daal di jàng ñaan gi nga xam ne soo xamut lan lay tekki mën naa la ko tekkil bu la neexee mën nga ko wax ci saw làkk muy làkk wolof wala weneen làkk moo di da ngaa wax ne yàlla suñu borom man demaa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam ndax man lii may waaji dugg aw ma ci xam-xam kumpa la sa kàttan itam maa ngi ci dimbiniku di la ñaan ci sa ngëneel lu màggali di la wax ne lii nga xam ne maa ngi ciy waaj a dugg muy takkum soxna bu fekkee ne daa gën ci sama diine muy ndaw sii moo gën ci sama àddina moo gën ci sama mujjug mbir maa ngi ñaan nga dogalal ma ko te yombalal ma ko bu dee nag su ma jógee sama diine mën na caa des sama àddina mën na caa des sama mujjug mbir sax nag mën na caa ñaawee kon maa ngi lay ñaan nga dëddale ma ak moom loolu soo ko defee du aay nga defaat ko yàlla mi ngay tànnaloo moo lay dimbale ba mbir mi bu gënul ci yow dangay gis ne du yomb su ko defee ñaan googu boo ko xasee def ba àggal bu su borom yàlla dogalee ne sëy bi ab sëy la boo xam ne bu mën a jur njariñ la sa digganteeg kii nga xam ne moom nga doon istixaara daf la koy yombalal waaye ñu bëree bëri itam istixaara buñ ko defee dañuy jiital ñoom seen bëggu bopp loolu moo tax dañuy istixaara ba gis sax ne am nañ mandarga yu leen di wan ne sëy bi ñu bañ cee dugg moo gën waaye dañ cey jiital seenu bëgg jiital ci seeni sentiment ba nga xam ne toppatoowuñ la nga xam ne moom lañ waroon a jële ca istixaara googee loola nag su boobaa yow yaa wuuteeg njàngalem sab yonant la cay juddoo bay boo nga séntu ko bu baax a baax fii ne man problème bi ma am mooy man naka laay dugg ci julli ba génn ko te sama xel du laal dara ci àddina naka laay mën a def loolu sëñ bi léegi-léegi nit taxaw di julli foofu moo noon fekk mbéj ko ne ko sëñ bi xanaa yow taxawoo ci kanam yàlla su fekkoon ne maanaam kenn ku ne ni nga war a mel bala ngaa dugg ci jàkka ji noonu ngay mel kon jàkka ji bu fekkoon ay malaaka dañ fi taxaw yoo xam ne dañuy seppi dana am ñoo xam ne dëpp leen yéen yëllawu leen di taxaw ci kanam yàlla su doon ne dañoo taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala kabaru armal te am ci ñun ñu yàlla xam ne ñii wax dëgg yàlla dañoo taxaw waaye ba léegi seen xel yaa nga ci seen njaay seen xel yaa nga ci seen soxna ya ma nga ca leneen dana doy waar lool maanaam julli sëñ bi nga di ko def man bëgguma buntu boobu sax bëgguma ci kii di ci wax ndax dama ko mënut ni ma ko war a mane moo tax te wóor na man dama cee lool xanaa kay ñaan sa borom yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ma waaye moom lot naa ci ma xam naa xel na ne nii may jullee manoon na maa jullee julli ku gën a baax xam naa ko te suñu xoolal koo xam ne li nga lekk li nga naan li nga am ci ay jàmm lépp ma la ko jox sëñ bi nga ñëw ba ci biir jàkka ji nga julli ci kanamam julli goo xam ne sëñ bi boo ko doon jox sax boo fekkoon da ngaa jël dara di ko jox sax koo fonk sax doo ko jox lu mel sëñ bi nan naka la ñuy jëlee sëñ bi maanaam julli yi ñuy julli nii nga xam ne ñun defuñu ko muy dara julli suba du baax julli tisbaar du baax gee du baax bu ñoppee ñu doon tëj bis bi yëpp man xaw ma leen man waaye sëñ bi julli nañ ko xalaataat man poste occasion bi nu yàlla jox julli juróomi yoon ci kanamam juróomi yoon mu may ñu audience ci kanamam juróomi yoon kan ci yéen moo ma sa am audience bu ma gisal kan la fii ñu toog kan te ko fi am benn yoon bala nga koo amaat te liy jiitu maanaam protocole yi jiitu maanaam boo amoon audience yu ko war a jiitu yëpp yéen waaye mas na ko am joxaane bi may leeral protocole yi ko jiitu ma ne ko sëñ bi loolu jullee ko gën a yomb xoolal julli ni ko yàlla yombale xoolal jàkka ni waroon a rëy ci bopp doomu aadama yi maanaam néegub yàlla xalaat leen ci lii may wax ne néegub yàlla ñun fii ñu nekk néegub yàlla man du néegub Samba du néegub Demba wa andal masajida lillah la hawla wala quwwata illa billah ñun ci néegub yàlla lañ ne néeg boo xam nañ ko tabax ngir yàlla la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yow ku doon dugg ci hôpital da nga yëg ne hôpital jaww ji moo la koy wax kuy dugg police da nga yëg ne yaa ngi dugg police jaww ji moo la koy wax kuy dugg université da nga yëg ne yaa ngi dugg université yaa ngi dugg lan moo tax ñuy dugg ci jàkke yi te duñ yëg ne ñu ngi dugg ci jàkke kuy dugg sa kër sëriñ sax ku fay dugg sax da nga yëg ne maa ngi dugg te am na noo fay doxee sax am ko na wook te fii gisagoo sëñ bi dafa am looy yëg boo ñëwee toog sax te ñëwagul sax am na looy yëg te loola boo duggee ci jàkke ji mën naa am doo ko yëg xoolal lii kan moo gën a yey ñu màggal ko kan sunu borom moo naan lépp luy xeetu màggal moom képp moo ko yeeyoo bu jaamam ñépp toogandoo woon ci benn barab ñépp di sujootandoo ñépp laa wax taxul ñu jox ko axam wallaay képp koo xam ne yaa ngi wooteel yàlla ci say kàddu yi ngay wax mu jëm ci sa mbokki jullit yi war nga cee xoolaat bu baax xam ne waxoo koy lan ay yéefar yaa ngi wax ak ay lan ay jullit même buñ doon ay jullit yu xamut même buñ dee ay jullit yu xamut
téewut da ngaa war a nooy ak ñoom ndax nangu nañoo julli nangu nañoo woor ña ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah am na loolu dañ koo réere dañ koo xamul bu mu tax mukk nga yow sa jëm bopp ngay jëflanteeg ñoom ci ay kaddu yoo xam ne day mel ne maanaam ni nga tare ci ñoom wuute ak boo doon tar ci kaw ñi nga xam dañoo wedd yàlla ab jullit day nooy li muy jàngale na ko jàngale rek te bu mu atte kenn xanaa ku yàlla atte te bu ko yàlla atte bu mu ko duut baaraam na wax ne yàlla day nee na ko def nangam loolu ak kéefër la yàlla day nee na ko def nangam loolu ak bokkaale yàlla la waaye bu mu joxoñ diw ne ko yow mi yaay bokkaalekat bi bu mu joxoñ diw ne ko yow mi yaay yéefar bi déedéet loolu kenn santu ko kenn te itam mu xam ne maanaam jaami yàlla yi moom attewu leen moom lim am mooy jottuli leen lasta alayhim bi musaytir wa ma anta alayhim bi jabbaar wa ma anta alayhim bi wakiil afa anta tukrihu naas hatta yakunu mu'minin jullit ñi moomoo leen du yaa leen di atte yawmal qiyaam li nga am mooy jottuli leen in alayka illa al balaag fa innama alayka al balaag wa alayna al xisaab yow jottulil yaral say kaddu sa kem kattan te boo dee sukkandiku ni yàlla waxee sa say kaddu dana yaro yàlla xam ne boo dee xool alxuraanul karim da ngay gis asaalib yoo xam ne da nga naan lii bu doon nit a koo wax du demee nii xoolal ñi nga xam ne borom bi daa wax ne nee nañ yàlla saalisu salaasa la xool bi mu leen di tontu dane wa ma min ilahin illa ilahu wahid wa in lam yantahu amma yaquluun du ñëpp de waaye la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim borom bi daan leen afala yatuubuna ila allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim ani moo ne masih mi ñuy wax day ab jaam la rek mal masihu maryama illa rasulun te ay ndaw jiitu nañ ko qad xalat min qabli rusul yaayam nag ku baax la woon siddiqa la woon waaye ñoom dañ daan lekk aw ñam kaana yaakulaan taam te ku lekk aw ñam da nga soxla woon a am de kon kay duñ yàlla joo xam ne day soxla woon nag yàlla juy naan yàlla juy lekk loolu kay doy na sëg xool ni mu ko waxee kaana yaakulaan taam daane undur kayfa nubayyinu lahum al ayat xool ni ma leen di leerale laay léeg-léeg mu ne fa in kaddabuuka fa qul rabbukum du rahma waasi'a suñ la weddee nee leen seen borom yërmande la fa in kaddabuuka wa in kaddabuuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'uuna mimmaa amal wa ana bari'un mimmaa ta'maluun nañuy dem ci asaalibul quraan ñi di ko xool ni yàllay waxe ak ñi ko weddi ni yàllay waxe ak ñi nga xam ne si maa dañ ko weddi xool bi mu ne laqad sami'a Allahu qawla alladhiina qaaluu innaa faqiirun wa nahnu aqra'u wax ji ni mu gën a rëy lu ci rek sanaktubu maa qaaluu rek la wax li ñuy wax bind naa ko jeexam ak li ñu ko wax ni mu garaay foofu li ñu wax ni mu garaaw ñu ne waliyaasu billaahi taala loolu mënu ma cee jaaraat ndax seen wax la ñoom xoola biñ ne borom bi moo def lii buy tontu ni muy tontoo léeg-léeg mu ne subhaana rek lay tontu baat bi léeg wa yaj'alu lillaahi albanaat mu ne subhaana baat ba noonu rek la tontu subhaana rek la tontoo subhaana ba tey gis kon nan yaraat sunu bopp waxuma ne sama uslub man daa rafet de waxuma loolu de man sama uslub toujours dama koy jéem a jàngaat ci téereb yàlla bii am na loolu su ñëwee rek ci sama bachariya la ndax doomu aadama dafa xir bëgg nit ñi tegu ci yoon tam léeg-léeg mu yóbbee ko mu wax loo xam ne si man naa bañ ndax nit la te yit gi amoon ci anbiya yi ak isma googu amul ci nit ku yàlla yónniwul amoo isma boobu yéen yërëm leen jaami yàlla yi ku tawat bay bokkaale yàlla yërëm leen ko ñeewante leen ko ndax bu ko faatuwaale mën naa du baax ci moom liñ leen di wax nag ci ay musiba ki toj muñ leen ko ngir yàlla saaga yeeg kaste yeeg loolu lu lay wàññi lan la lay wàññi na ñëpp maase maanaam di gontu di saaga Xaadim Rasiid guddi bëccëg loolu lu may wàññi ma lan la may wàññi rek laay laaj ndax damaa tee lekk ndax damaa tee naan damaa tee nooy dara la moo ñëw dara bal daf may yokku ndax loola ña koy def ña ngi koy bind ci seen téere ëllëg ñu ne leen iqra kitaabak mbooleem loo wax ab jaambur ci sa téere la nekk da ngaa defee ne sa morom nga tooñ waaye tooñoo sa morom de sa bopp nga tooñ man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha yàlla na nu yàlla sa borom may xol yu sell yàlla na nu yàlla dimbale ba ñu koy wooteel moom yàlla rek wallaay wooteel yàlla lu rëy la ci alquran wa man ahsana qawlan mimman daa ila allahi wa amila saliha hadihi sabili ad'u ila allahi ala basira loolu la yàlla santaane dee leen wooteel jëme ci yàlla wad'u ila rabbik wool nit ñi jëmale ci sa borom la ngay séntu ci yàlla ak pay doy na sëkk ñu xas la ñu ŋàññ la bu mu la indil benn jafe-jafe ab docteur saa yoo xamee ne bëgg naa faj rek mën naa am ki muy faj xaw a am doy waar tuuti bu ko ne duut def yi wala ñoom docteur baa ngi mi ngi ree wala kii jàng wala médecine boobu maanaam waaw yéen ma laaj la tuuti yéen bu ngeen di waaj piqûre ni da ngay ñëw rek ne ko duut affaire bi wala am na looy def defi am na looy la da nga koy takk ba ki bi génn waaw kay nga am leen loo ci def am lu ñu def da nga ñëw rek na ko duut noonu rek kenn du ko def dama koy faj man maay faj moo tax nii lay def déedéet du noonu donte yaay docteur bi du noonu am na boo ko defee malade dana la dóor de moo tax ñu bëree am na yoo leen di wax dañ lay saaga wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilmin waaw waxuma nag man ne sama uslub daa baax waxuma loolu
waaye sama uslub mu baax laa bëgg man kenn laa waxut loo xam ne yàlla waxu ko ndax awma sañ-sañu toog fii di wax lu yàlla waxut ñemewuma ko waliyaasu billaahi taala su naree am yàlla na ma yàlla jëli fii ci kaw suuf si may toog di wax nit ñi lu yàlla waxut waaye nag waxuma fi nit ñi aw ma jotu di toog fi di wax leneen nag man ak pay ca yàlla laa ko soxla laa as'alukum alayhi dem ca yàlla maanaam fekk fa fay loolu laay lijjanti kat waaye lijjanti ma ko ci yéen jaami yàlla yi amu yuru leen dara antumul fuqaraa ilallah loolu yàlla xanaa loolu leer na wallaahul ganiyyu wa antumul fuqaraa amu leen dara ngeen a wut dara asalaamaaleykum wa rahmatullah gis nga sun dund gi ni mu bindoo dafa doy waar taraglu sëñ bii daa ñëw fekk ma toog mu ne ma man de bëgg naa laa jox 25 hectares yooyu suuf yu nangu mbay yow laa ko jox waaye dama la koo abal lu ne nag boo ko fa bayee yaa ko moom soo gisul ku ko jënd ma jënd ko man mi la jox tool yi waaye benn jafe-jafe moo fi nekk mooy du ma la wax kañ laa koy jël mbokk yi tool yu tool noonu nangami hectare suuf sa nangu man damaa war a tëdd di nelaw ca tool yi wala déedéet su ma ko defee rek aw moom xel rawatina nag xaw ma kañ lañ koy jël sa dégg gii kañ lañ koy jël sa gis bii kañ lañ koy jël sa kàttan gii kañ lañ koy jël sa waxambaane gii kañ lañ koy jël sa dund gi sax kañ lañ koy jël amul fenn foo xam ne da ngay xëy di fa xool naan contour bi lan moo des ci sa dund gi dañuy dox di dem rek fu ne mën nañ faa faatoo nu ne mën nañ koo faatoo mbokk jullit yi lii ku jurut xalaat amoo am xel addina diggante su gàtt nga fi am soo demee bay waaj a faatu lay wax rabbirji'uun la'allii a'malu saalihan fiimaa tarakt ñu ne la kalla nga dem suuratu Taghaabun borom bi ne jël leen seen alal yi ngeen def ko ci yoon yàlla min qabli an ya'tiya ahadakumul mawtu fa yaqulu rabbi lawlaa axartanii ilaa ajalin qariib fa asaddaq wa akun mina saalihiin ñu ne la déedéet walan yu'akhkhira Allaahu nafsan idhaa jaa'a ajaluhaa dund gi may gu rëy la dund gi ñu am nii mën nañ ci wax subhaanallah alhamdulillah laa ilaaha illallah allahu akbar man cee saabal yàlla mën a julli takkusaan mën a julli gee jàng alxuraan ci kanamee duñ ko mënat ida maata ibnu aadama inqataa amalu wallahi su faatu ñëwee rek ñu fàtte lépp boobu yaa ngi ci beneen aalam bu bokkul ak bii te yàlla mi ngi la koy war ko tu nekk guddi gu nekk nga gént léeg-léeg te xam nga ne aalam bi nga nekk bi ngay gént bokkul ak sa aalam bii lu tax nga gis sa bopp France di xuloo ci aéroport bi bay jàppante te yaa ngi tëdd fii lan moo tax nga gént gaynde di la dàq ba nga yéeg ci garab yow yaa ko yëg yaa yéen maa yéeg bi nga yeewoo sax même sa fi du sa dellusiwaatu tong yàgg ma soog a dellusiwaat ndax monde boobu mook bii ñoo bokkuñu xanaa xamoo ne boo géntee léegi-léeg mën ngaa gént di waaj a faatu say doom tiim la nga dem ba yàgg sa roogi rot ñu indi oto bi yóbbu la ca margo ba ñu jëlaat la indi la fi ñuy jullee borob la loolu lépp boo ko xoolee 9 secondes du ko mat maa ci lay toll te soo ko doon nettali 10 minutes dana ko mat ñaari monde yu bokkut la bi set wa huwa alladi yatawaffakum bil layli maa ngi leen di rey ci guddi gi di leen yeewaat allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtihaa wallati lam tamut fi manaamihaa fa yumsiku allati qadaa alayha al-mawta wa yursilu al-uxraa képp ku mu bëgg mu bañ a yeewu maa koy téye du yeewu mu bëgg mu dem ci ay yitteem ma bàyyi ko mu dem ci yitteem yàlla doonoo bàyyi nekk suñu yitte rek kenn xamul kañ la ñuy téye ñun doon ay ndaw daa war a tax ñu topp suñu ndaw waxambaane mooy kàttan gi ñëw min ba'di du'fin fil kitaabi defal lu baax te nga sàmm ko nangul ñu naa dafa ko su fekkee waaja ko mooy waaja gëm yàlla ak yonent bi da sopp ko lan la lay wàññi ñu naan da ngaa xamul jamono da nga ànd ak borom jamono ji lan la lay wàññi ñu naan da ngaa àndut ak jamono yow da ngaa yow ki bind jamono ji ngay topp lan la lay wàññi lan moo la xiir ci ànd ak saytaane lan la ndax saytaane jaadu woon na ci yow ngay ànd ak moom fekk maanaam li génn sa maam la ko génne àjjana moom ci la bokk afa tattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duuni wa hum lakum adu bi'sa li zaalimiina badala wax dëgg yàlla day ñaaw na lool sunu maam génn àjjana ngir saytaane nu ñëw féeteeg saytaane ñaaw na trop bàyyi sunu borom yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo nu jox. ñu bëri am na loo xam ne bu ñu ci nekkee nit ñi dañ koy teel a xam mënuñoo nëbbu secret te am na loolu soo ko dee togg da ngay bàyyi ba mu ñor nga soog koo yekk bu dul loolu mën nañ koo fekk ca cin la daaneel ko nga ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii bidaayati daawati am na ca daarul arxam ñetti at di woote sirran kenn xamul ne mi ngi woote mu séddale nit ñi ñetti xaaj koo xam ne daarul arxam lay ñëw ak koo xam ne du ñëw daarul arxam day ñëw rek mu jàngal ko mu ñibbi ak koo xam ne ci ak kër la koy jàngale ba keroog yàlla jox ko ndigal ne ko fasda' bimaa tu'mar ndax li ngay togg te ñoragut te am na ñooñ maanaa ak ñoram bëgguñu ko dañ caa war a bàyyi xel bu baax li tax mooy innahum waa dëkk bi su fekkee ne découvrir nañ leen yëg na yéen a ngi fii ñett dana am te ñaari bu amee benn bi du am benn bi mooy am mooy danañ leen sànni ay xeer ba ngeen faatu innahum ay yazaru aleykum yarjumukum mbaa ñu delloo leen
ngeen delluwaat ca la ngeen jóge woon démb mooy diine ja ngeen doon daw démb aw yu'idukum fi millatihim te kon pexe moom du am walan tuflihu idan abadan allahu akbar mu ne yeewu nañ waaye ba léegi ñu ngi seen xamin ci yàlla seen diine maanaa rawale ko moo leen gënal ñu am addina ci biir doomu aadama li gën a rëy ci lu muy am mooy diineem sahaaba yi keroog ba nga xamee ne bëgguñu ñu dund seen diine Makka dañ faa bàyyi Makka ak li muy tedd Makka dëkk yi gën a màgg ci kaw suuf ca la bokk waaye fa la ko sahaaba ya bàyyi fa la ko Abubakarin bàyyi fa la ko Umar bàyyi fa la ko Usmaan bàyyi dem fan Madina ngir rawale diineem addina bu fekkee ne nit ñi dañ laa topp di la dàq li ngay njëkk a bàyyi na doon sa alal buñ demee ba nga xam ne nag bëgg nañ laa jàpp ba tey bàyyi leen addina ji kenn ci saxaaba yi day gàddaay gaaya dajeeg moom ca àll ba mu ne leen wax dëgg yàlla bu dee alal dong ngeen bëgg alal ja indaale wu ma ko maa ngi ko bàyyee ci barab sàngam yàlla nag may na ma doon ab dànn boo xam ne fett moom mën naa ko bu baax bu ngeen dee ñëw gàtt danaa am lu man ñaar ba ñett ñu faatu bu dee alal dong ngeen may toppee nag may naa ko dëkk ba naka mu ne wala ñu rek alxuraan wàcc wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah am na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne mën nañoo jaay seen bopp ngir sàkku ngërëmul yàlla jaay seen bakkan ñu bëree bëri seen addina bañ koo ñàkk dana leen jar ñu ñàkk seen diine ñëw nga ci waa ji mu ne la waaw fii de moom wax dëgg yàlla julli amu fi nga liggéey nag moom ñu lay fay lu baax a baax waaye julli amu fi bul ma woo naan maanaam loolu ndax am na ruxsa déedéet yaa ko tey xam nga lu am ruxsa yow bu fekkee ne jihaad fi sabilillah fett yi di jaar fu ne xeej yi di jaar fu nekk la yàlla mayewul ñuy bàyyi julli salaatul xaw fi julli ragal wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa yàlla ne bu ngeen ragalee itam bu tey na ngeen julli moo xam da ngeen di daw moo xam da ngeen di war wa in fa in xiftum farjaana aw rukbaana nga nekk ci barab bu mel nii ñu ne la maanaam tusbaar wala takusaan da nga koy leb nga ne ko déedéet naa seeti beneen liggéey wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib su ma ko bàyyee ngir yàlla daf may jox liggéey bu gën boobu waaye na fekk mu ànd ngëm yàlla ak wóolu yàlla wax nañ ma fii Ndakaaru koo xam ne day waxaaleeg nit suuf soo xam ne su bari njëg la far ñu noddu timis mu ne ko nga baal ma damay julli ci timis sa waay ne ko yow bëggub xaalis dem yoonam suuf soosu ginnaaw bi jaayaan na ko ci lu ful lam ko naroon a jaayee wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib nañ fekk borom bi ne fa laa taxshawu naasa bu leen ragal nit ñi wax shaw ni na ngeen ma ragal man yàlla nit ñi kat koo boo nekkee boroom xam-xam ba noppi maanaa di leen sóor am na loolu doo ko ñemee wax kon yàlla nee na bu ngeen dee jot li na ngeen ma ragal man dong alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah boroomub xam-xam bu dee lam jàng wax dëgg yàlla day bàyyi xel nit ñi ak di leen sóor ak di xaw a ragal ñu xaw koo féddi noonu ndax ni muy waxee dëgg la mën naa wax du waxaan u ànd ak teggin lay doon waaye dëgg gi mu faaw wax bu àggee ci dëgg du biiw dëgg gi day wax dëgg rek parce que li muy wax moomu ko yàllaa ko moom daa bokk ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dénkaane woon mooy nga bañ a ragal ci wax dëgg ak dëgg ga nag lu metti nga wax ko jaami yàlla yi ndax am jaami yàlla yoo xam ne suñu yëgee lii mooy dëgg yàlla may na leen ñu mën koo jël jëfe ko donte doomi aadama yi dañ leen di mel sax am na ñoo xam ne dañoo am ragaluk biir goo xam ne loolu du dañ ci ñoom mukk buñ jàngoon ba gën a jàng ñëpp itam duñ ñemee jëfe lu wuuteeg nit ñi loolu ndaa am ñu ko yàlla bindee dañoo ñemewut man liñ ragal mooy wéet nit ñi ber leen yaa fi indi lu bees newu fi lu bees fi yéen a fi nekk loo xam daa bees fi yéen loolu moo fi am loo xam da ngeen ko xamutoon mu bees loolu moo am waaye lu bees ci diine yàlla ji mu amut am na loo xam ne mën naa mu bees ci yow mi nga xam ne yaa ngi ko soog a dégg wala yaa ngi ko soog a gis kon fa laa taxshawu naasa bu leen ragal nit ñi wax shaw ni beneen bi itam nag bu leen jël sama laay yi ngeen di ko weccee njëg goo xam ne daa tuuti lool da caa xeebu lool addina ak li ci biir buñ la ko joxoon ngir nga safaaneb laaya wala nga wëlbatib laaya loolee ñu la jox boo ko gam-gam leeg laaya ja tuuti na ca lool te ñu bëri am na luñ xam ñenn ñi sax mokkal nañu alxuraan waaye da nga leen di gis ndeysaan ñeewante ñii alxuraan fi mu leen mënoon a yóbbu ak ni mu leen mënoon a kaweele waaye topp ay poñetum addina tax ñuy taxaw ci kanam dégg nga ma maanaa ñoo xam ne di wax loo xam doo xam lii fuñ ko jëlee ngir rek xëy na nit ñi gën leen a fonk nit ñi gën leen a yëkkati dégg nga ma maanaa nit ñi gën leen a kawel moom de boo kii day moom xam-xam bi wax foo ko teg sax moom nag laay nu ko neex la koy defee maanaam ndaxte noonu da ko mokkal waaye la tax laayee jug dëgg-dëgg mooy jubbanti nit ak yar ko boole ko yàlla loolu néewut ci moom wala tasharu li maa ngi koy dénk képp ku xam dara ci alxuraan ay yàlla yi bu ko jënd ak njëg gu néew addina jëpp buñ ko boole woon jox la ko ngir nga falsifier benn laaya wala nga njublan ko wala nga wëlbati ko jëru ko waxal li yàlla sama borom wax boo noppee nga dem féeteeg yàlla mi nga xam ne moo la wax loo ndax moo la sant nga jot li moo lay sàmm yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata wala risalati lu juróom
wallahu yaasimu lu fi indi lool wallahu yaasimuka mina naas lu ko fi indi mooy boo jotulee ba àggal man maa lay sàmm man yàlla subhanahu wa taala wala